Assalamu alaikum, awal mami, donyo dinya nuy dinen ziar, dinen indi tay sen facette recette bu yombu, bu neex jus, wa jus cuit ak avocat, wa ma sand ci ben limon. Légui mu ngi non, comme jus di tax rek, non lay mel inshallah. Légui mu ngi non tak na sama ñaari avocat ak sama 6 cuit, sama ben limon. Légui damay facile ñew légui mixer ko. Di koy defa. Senjuy avocat kuy mu ngi non comme ji di tax waaw ma ngeen jaar sama jaaroon rek inshallah mu ngi non bu la nexe tamit ngeen doli ci touti sucre waaw sans dépend ci rek ak kuy bi nim ke comme ko kuy mom dafa frox touti man def na ci touti sucre sama glaçon ngi non ma sha Allah comme ji di tax wuté wuñ dara amul essence amul dara waaw kuy bi avocat bi limon jeexna ak touti sucre dima ci def sama glaçon ngi non machallah waaw mali mom day bax ci tangay bi na la ko wax daal digel ni rek digel sa glace daal di tan sa jibi ci bi waaw comme ko ñun mom di tax dañu xawa jafé ngi ni ñu bëgg ci di tax daal di tax ak ni na la ko machallah di gisté len bam neex len ak waawa ñi mom di len wax bu len faté di amon di abonné di aimer di partager suñu vidéo ak waawa ñi mom ñeen jaajeufal bu baaxa baaxa baaxa